ñu jëm ci lañ ñu yabe ba faw ñun waa Pastef wala ñu respecté ñu ba faw waaw parce que 54% lañ am yaakaar naa patriote boo laaj mu xam li nekk ci terrain bi dina ne la ëpp na ko dina wax ah ëpp na ko de laal nañ ñu de sàcc nañ ñu mais nag nit mënu laa sàcc ba noppi ngay dem di plainte waaye ëpp nañ ko ëpp ñu ko loolu amul solo li am solo mooy élection yii di ñëw bu ñu amaatul 54% opposition bi danañ gëm na ko ñii ku xeex ak ñoom benn mandat lañ fiy def waaw loolu dañ koy gëm seen mbir bopp parce que mënoo falu doonte noonu la daan demee sax nag Macky Sall lam amoon ci législatif yi jàll première législative am ak lim amoon ci présidentielle dafa wàññi ko woon bu baax mais bu fekkee ñun da nga dégg ñu naan waaw Ousmane Sonko 54 yi mu amoon wàññiku na loolu nag ñun ñoo koy éviter pour affaire bi yomb ci ñun daal ndax am mbër bu dee da ngeen di bëree mu dóor la benn dóor nga arrière yaa ko confiance loo waaye boo nee nii nga ne ko tëll muy nakk-nakkal nga dóoral ko dóoru gën a safoo nga ko dóoral day tëri gars yi dóor nañ leen benn kurpañ bii ñu ñëwaat na gën a tàng bu ñu ko dóoraatee kurpañ bu gën a tàng gars yëpp ñii danañ dem bayi ceeb ñii dem siin liggéey ñi ko kenn ko ne wut loo def buñ leen may benn confiance mooy Italie gii ak diaspora bi ñaar ngeen am ci élection yi wala ñett benn bi mooy cotiser bi bu leen ci kenn man ñaareel bi ci des mooy damay ñaan bépp sénégalais boo xam ne wote woon nga législative présidentielle bii jàll na nga fexe ba wotewaat ci législative yi au moins bu kenn yokkut suñ 54% ñu maintenir ko ñu xam ne lii lañ fi daal mu jeex su dee dañ ko ëpp nañ fi ñu xam ne kon Macky Sall lii la sàccoon ci ñun ñu xam ko au moins quoi bu fekkente ne boobu am ngeen ko muy kenn ku nekk ci yéen ku wate woon na watewaat ñaareel bi ngeen am ñetteel bi ngeen am mooy Sénégal ku fa raxasu dank ba mu dëgër nga seex 90% yéen la ko war a gërëmee waaw ceeb bi moom wax dëgg yàlla yéenay jënd ceeb teg raxasu nit ñi raxasu yi lekk te du ngeen raxasu waaw raxasu moo bokkut nag vraiment loolu yomb te yéen la ko yàlla defal kon nag kenn ku nekk am nga bu doon benn nit te réew ma koo xam ne yaa ko yilif soo ko wooyee ne ko lii laa bëgg def ko alors mu ne waaw nga ne ko dama bëgg élection yii nga dem wote ci buñ ne suba la nga woowaat ko soññi ko ca bis ba nga topp ko ba mu foto baaraamam bu xonq yónnee la nga doog koo bàyyi waaw da ngay mel ne ayib dafe rek waaw waaw da ngay mel ne ayib dafe rek topp ko rek ba bañ a bàyyi noonu ngeen di def kenn ku nekk nag koñ ba nga dëkk kër gi nga dëkk sa bokk yi nga bokkal taxawu leen bañ wote ji ku ci dëkk ci dëkk kaw yi luyal oto mu taxaw ci seen buntu kër di yeb nit ñi di yóbbu ñii ma wax yépp lu metti la mooy élection jot nga bàyyi sa yitte dem wote ji ñu laaj nga cotiser ba noppi bokk ci campagne bi mooy toog fi nga toog jënd sa crédit wala nga yor sa WhatsApp di campagne fexe ba ñi nga yilif moom ñëpp wote waaye benn permis dong ngay bëggal italien yi ñu teg la fitna ju ko raw ju raw lii ma wax nii ci élection yëpp wala nga bëgg renouveler sa séjour wala nga gaare fii oto dong ñu moto la xaw ma lañ koy wax moto multu la waaw damay jàng italien yi waaw ñi multu la buñ la multoo coono bu raw yii ma wax yëpp da nga koy def da nga ñàkk sa xaalis ñàkk sa temps toog ci te loolu benn problème la pour yow kon coono bu toll noonu bu fekkee da nga koy ñàkk ñu ne la lii lu tax au moins rek nga ne 18 millions personnes laay defal lii pour seen dund ñoŋ vraiment ku mënal loolu sa bopp war ngaa mënal 18 millions personnes nga yàq sa journée wala nga jël 1 mois sax jagleel leen kon nag loolu yaakaar naa ne lu am solo lu ngeen war a def Sénégal nag
dafa mérito Ousmane Sonko. ñun mënuñu buñ jógee di tagg Alaaji Malick Sy mbaax jàng xam-xam farlu njub, Serigne Touba mbaax xam-xam farlu njub, Baye Niass mbaax xam-xam farlu njub, waaye buñ ñëwee ci diine ji moom ñi ko yore moom dañ naan ñoo man ci adduna bi ñu gën a jub te loolu kenn du ko weddi. waaye saa bu ñuy tànnal sëriñ soosu ak njabootu sëriñ soosu kan moo leen jiite rek ñu dem jàng wut koo xam ne salaatu ala faatiha lay wax. wóor na la yow Macky Sall fii ku mu taxaw ne kaay ma jiite la timis doonam ah bu gee jotoon ñu ne Macky Sall boo jiitee jumaay Tuubaa ji jàng faatiha ak inaan sal naaw bu leer ñu def la 3e mandat du dem waaw du dem de la waaja waxoon ne ndaw si ne ko tey sama anniversaire bi sa anniversaire la loolu bëri dama la koy defal. ndaw si na ko léegi gaynde yi laa bëgg nga dem songal ma ko. waa ji daal di jëm ci gaynde yi mu ne ko noo xaaral bàyyi ko mu ne ko jox ma sa côté portable nag ma xool say message. waa ji ne ko noonu bàyyi ma dem ci gaynde yi waaw léegi-léegi benn affaire bu yomb dina la jural loo xam ne nii maanaam da ngay dem wuti bu jafe bi waaw loolu li ma leen ci bëgg a wax rek mooy Bassirou Diomaye dem na Touba. dem na Tiwaawan julli jot mu taxaw julli jàngal Alxuraan ju set wecc génne kurusaam def ay wërdam ay lawraatam delloo ci poosam ñëw toogaat ak sëñ bi. njiit yooyu la Touba militoo, njiit yooyu la Tiwaawan militoo, njiit yooyu la Ñaseen militoo, njiit yooyu la Laayeen militoo. ñun njiit yoo xam ne yow wóor na la ñoo dàq doxaan ca réew mi loolu ñëpp xam nañ ko dañ koy wax ci suuf rek. waaye njiit yi moom doxaan képp la ñuy def moo wala boog mooy seen farata yu njëkk ci la bokk. ñenn ñi duñ yàbbi biteel bi gullu ah waaw gullu bi kenn ko ci yàbbi. ñenn ñi dañuy tux ñi ci dul tux doxaanin gullu dañuy jëlee fi jàmbur loolu moom moo dajale woon te moo fa nekkoon. waaye léegi ñun ñoo leen tànn di ñun sénégalais yi maanaam ñun ba Alaaji Maalik daa jàngale ba dem Baye Niass jàngale ba dem Serigne Touba jàngale ba dem ñu ne nañ tànnal loo xam ne day seere parce que ku yor Sénégal yaay seere waale Touba yaay seere Tiwaawan yaay seere Kaolack yaay seere Yoff yaay seere Njaasaan yaay seere Canaba ñu ne nañ tànn ñu seere ñu taxaw li Alaaji Maalik ak Sëñ Touba Baye Niass bàyyi gannaaw ñu dem jël koo xam ne gul rek la mën na kaay jiite ko kon kay ñun ñi ñu war a sëriñ si su ko defee kooku lan lay njëkk a def mooy di ñu jaxaseeg suñuy sëriñ buy dem Touba di këbër wane ne maa ngi leen defal loola ak loola te benn journée bu Sëñ Muntaxa passé ak président mënu ko fay siskaam àdduna imagine leen rek Touba taxawoon nag daan na président bi fi nekk yow suñ dëkk bi dootoo fa dugg maanaam taxaw rek ne yow dootoo dugg suñ dëkk lan la yàqal président bi bu ñu interdit woon Touba rek yow lan la yàq kon bàyyi giñ la bàyyee nga ñëw dugg jaar ci dëkk bi ñëw toog ak sëriñ bi li ñuy def ci yow lu am rafet bu amul woon ñaaw li muy def ci yow li mu lay jariñ xamal ne buñ la xañoon nga dugg ci dëkk bi rek maanaam noonu lay demee kon ñun dañoo yàgg juum ci nit ñi tànne ay njiit tey nag fexe nañ ba même bu fekkonte ne Diomaye man damay tooñ gars yi naan leen ku xeex ak Macky Sall war ngaa mën a noppalu 5 ans quoi Diomaye daa war a toog ci palais bi di njarlu rek tëdd suñu waxee mu ne damaa xeexal Macky Sall ba pare damay pause 2029 lay tàmbalee liggéey loolu sax waroon naa mën a nekk ndax xeex bi laa ci kiñ fal bu dul dara sotti nañ jéego bu sori mooy jël nañ koo xam ne léegi nag ab sénégalais buy wax nga xam ne sénégalais bu soloo nga xam ne sénégalais la te ni ñu bëgg ni ñu mel ñun muy mën a julli mën a wërgë mën a jàng alxuraan ba nag mën a liggéey nag mën a liggéey réew mi ndax mën a julli mën a jàng doo mut déwét nag waaw waaye mbooleem li nga xam ne nii sëriñ bi bu doon yar nit dina ko def ci moom mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci président Ousmane Sonko kon loolu nañ ko sant yàlla te fexe jàppale leen
sans dara. Man de yàlla mi ma sàkk xam na ne Ousmane Sonko amul lenn lu may xaar ci moom wallahi lasim dara li gën a ndaw mooy mu tagg ma sax xaawuma ko ci wallahi lasim xaawuma sax Sonko di ma tagg man di wax jërëjëf jàmbaar nga wala lenn man li may def dama koy def parce que xam naa ne kii ma koy defal mérito na ma defal ko xaaruma ci poste xaaruma ci neexal xaaruma ci privilège xaaruma ci dara waaw ab passeport diplomate sax bu ko état bi jëloon ne ma am ma may la ma ne ko jël baax na du suur na parce que xaaruma ko ci moment biñ toll nag dinaa ci lancé waale appel ñëpp mooy dañuy toll ci tànn ay député yu mel noonu député diaspora gaa bari na danañ am 15 defe naa yoo xam ne député diaspora lañ kon dina baax li may wax ni ma wax ko mais ñépp ko bokk rawatina waa parti bi yépp mooy dama bëgg poste wala bëgguma poste kooku nañ ko dakkal nañ bàyyee Ousmane Sonko boppam tëggal guyam ñu am discipline parti man fu ma masa laaj damay wax li ma daan wax ci député gi ñëpp xam nañ ko soxlawuma député soxlawuma DC soxlawuma ministre soxlawuma dara waaw CNC laa doon laaj jaay joxuñu ma ko ah may dagg bëri rek ah may dagg rek man kay may dagg bëri ah loolu laa doon laaj mais dama bëgg daal ñëpp bu kenn wax na Milan am lii wala na France am bii wala bu Dramé nu mu tudd fi Ndeye Dramé député bu baax la moom pour Sénégal man sax maa ngi def li may bañ waaye bu kenn wax loolu nañ bàyyee président Ousmane Sonko ñëpp yem ci kanamam bàyyi ko rek bu nee kii la bu defaree listam ba noppi baax na ñu dem voté waaye bu kenn ku nekk jógee ne waaw nañ jox Ndeye Dramé wala nañ jox sëñ Fallou mu nekk ko wala nañ jox diw Moussa Ndir mënut a ñàkk diw mënut a ñàkk kooku day indi problème kon nag loolu tamit nañ ko bàyyi xel yaakaar naa ne waxtaan wi dina baax ñu taxaw foofu parce que ñi ñu fi jiitu li ñu fi nekk dafa yàgg te fii dëkku priorité la nit ñi dañuy am yeneen yu ñu defi maa ngi kontaan ci dalal bi di wax rek waxtaan bi ñaari point rek moo ci gën a ñor mooy taxawaay bi ngeen taxawoon bien avant ngeen di fal président Ousmane Sonko continuer leen ngeen taxaw ko baa ngeen taxaw ci lu ko raw loolu benn la ñaareel bi ci des mooy législative yii non seulement nañ ko gagné mais suñ 54% yi bu mu wàññeeku su wàññi koo di ngeen ñu yablu ba coow danañ ñu yablu te danaa bëgg ñu xam ne Macky Sall dafa sàcc lu mu néew ci suñuy élection 10% yoo xam ne ñun ñoo ko moom kon maa ngi ñaan ku wote woon na nga wote waat fa nga wote woon ku wotee gudd woo na nga woteel parti bi loolu daal laa am lu may dénkaane maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jataay bii yàlla na nekk fajuk aajo yàlla na nekk mucc ci ñun nekk tawféex ci ñun te yàlla dimbali ñu ba li ñu yaakaar ci Ousmane Sonko yàlla moo xam yaakaar janam toll yàlla na ci yàlla def lu toll noonu ba def ci lu ko ëpp te yàlla yombal ko ba ñoom bunt bu ñu jub yàlla ubbi ko lépp lu leen jëm ci ay lor yàlla fuddal ko ba loola dem ca àll ba di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne dama leen a noonoo ci sa biir xol te tigoo ko fenn fu dul noonoo leen añaane leen maa ngi ñaan yàlla noonoo googu yàlla na nekk safara lekk la ba nga jeex tàkk koo xam ne sa xol da nga leen fee ëmbal kiñaan ak mbañ maa ngi ñaan yàlla boo jóg ci lal barki sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.